buy gañe doo ko sabab lu mooy demal boppam te du yàgg ci yow maqaama nag mooy meroo meroo ni ki tey bu fekkee ne da nga àgg ci maqaama fanaan wala tamkiin wala baqaa wala sirru day sax ci yow ba faw du deñ booy nelawat boo yeewoo boo dundee boo deewee sax maqaam moomu ngay dekkaale te moom ngay nekk ci bàmmeel xaal nag day dikk deñ xaal moom mën na dikk diggante bu gàtt seet ko ci kii daanu baxal safara naan ko booba xaal bi mu toll ba yëgatul dara xam ne jëfeetul xelam kooku xaal la ci moom te nit ki feet xelam nekkatul ci moom ba jëfeetul xelam ngir gëm yàlla ba nga xam ne toppatul xel mu ngi topp xol yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir ci kawam dara diggante boobu bu naanee bu duggee safara du ko lakk bu jàppee gaynde du ko matt bu jàppee jaan du ko matt waaye diggante bu gàtt lay doon day daal di deñ kooku du ci sax kooku mooy xaal mooy ñi nga xam ne dañuy yëg ci kaw garab ba ca cat la ñu jiital seen bopp daanu wala ñu saal seen futu bité wala ñu baxal ndox naan ko wala ñu sotti ko ci seen kaw te duñu lakk bis boo xamee waxtu boo xamee ne xaal ja dañu buñ ko defatee lakk buñ ko defee loolu mooy xaal maqaama nag ka àgg ci maqaam moomu nag fu mu toll bu doon nelaw it ma nga ca dara du ko lor ci yooyu bu tollee ci maqaama moomu bu tollee ci maqaamam jaar ci kaw géej gi fu mu toll day dox ci kaw géej gi fu mu toll rek du dañ ba mu koy weesu bu ko weesee mu ngi ci yeneen waaye nag mën na ko weesu bu jaarati ci géej gi lakk ndax dañu ne am na góor ñoo xam ne jaar nañ ci kaw géej gi di dox te am na ñu leen gën te mar rey leen kon maqaam ak xaal loolu la ñu wuti. kii moom dafay laaj ba xam maanaam garaatu murid saade fu mu toll. waxoon naa sànq murid bi nga ko waxee murid waxuñu murid Cheikh Ahmadou Bamba rek murid mooy ku jëpp ku jëm ci yàlla rek koo xam ne daal wàcc nga lépp jëm ci yàlla lépp nga wàcc jëm ci yàlla. nga xam ne sa xol bi dara nekk ci dudul yàlla boole woo ko dara nga xam ne tey jii am ak ñàkk nga yemale dund ak dee nga yemale feebar ak wér nga yemale kooku mooy murid sadiq murid sadiq day jeex tàkk du moom dara du ko moom dara du ko moom mooy amul dara lu koy mën a fanaanal wala lu xelam di dem wala lu muy bëgg wala lu ñu ko mën a xalentoo kon dara moomu ko moom it du moom dara mooy lépp lu nekk moom yàllaa ko moom dégg nga xolam ajuwul ci dara dul yàlla xolam ajuwul xam nga ne nit ki bu fekkente ne dafa am fukki dërëm ñu sàcc ko kii am fukki junni ñu sàcc ko xam nga ne ki ñu sàcc fukki junni yi moo gën a metti le boo dee yenu yëpp ñaari kilo ki yenu fukki kilo moo la gën a diis ki nga xam ne yenuwul dara nag moo la gën a woyof murid saa def noonu la mel ci adduna médd mi adduna médd da te xasawu ci dara tax ko ci moom ndax bàyyi na lépp ngir yàlla xolam dara ñëw ci dul yàlla kooku mooy murid saa def nag am na ay martaba yi ko yàlla may yu ci gën a bari daf koy nëbb ndax àggagul murid bokkul ak aarif bokkul ak siddiq murid ki àggagul la yu bari dañ ko koy nëbbu ndax bañ mu yàqule ndax day naw boppam ba jàpp ne àgg na mën naa bàyyi sëriñ ba sax dëgg la murid mën na dem ba àgg boo xam ne da jóge si jublu dem ci sëriñ bi araam na ci moom ndax sëriñ bi lan la jumtuwaay la maanaam moyen la pour jëm ci yàlla ko kuy tukki mën nga amee sa yet ak sa gànnaay ak sa ndox ak fi waaye boo àggee ci dëkk bëgg a jëm soxlaatoo loolu naka noonu ki àgg ci yàlla soxlaatul sëriñ soxlaatul dara dana dem ba nga xam ne araam na sax mu jóg jëm ci sëriñ ba ndax bu ko defee rek jóg na wal gannaaw yàlla mu ngi jëm ci leneen dafa sori nag waaye murid saa def nag lu jafe la lu jafe la waaw kii moom mu ne day laaj maanaam gannaaw sunu maam Adama fan la doom Adama yi tàmbalee wute ci xeet ak askan. loolu moom téere taarix yi nga xam ne dafa bari ay israiliyaat ñoo koy nekk li dara wóolu ci amul loo xam ne nii mën nañ koo démontrer amul ci loo xam ne itam ko li leer moo di ñi nga xam ne daal ci borom xam-xam yi suuf si ak jaww ji xam nga dafa am ay zone dafa am ci rëdd yi wër suuf yi rëdd yoo xam ne amul waaye dañ koo fent noonu ci xel ngir bëgg a mën a jàngale xutuutul ard ak xutuutul tuul maanaam mooy nu mu koy waxee ci léegi longitudinal ak kii longitudinal ba am na ak kii bi ci def dañ koy waxee ci xam nga loolu école primaire nga koy jàngee di
mais ah am na non taxawal déedéet latitude ba tey point yi def mu nekk fu mu toll la mais rëdd yi ci seen bopp taxawal déedéet équateur benn rek la moo séddale suuf ci digg ah vertical moo jëm kaw wàcc suuf ah horizontal moo taal ni du loolu ba tey ah non méridien kii bi la taxaw leen faat na sama xel léegi taxaw leen mais li ma leen bëgg a wax moo di ne suuf si ak ceeñeer yi jant bi di yebal ci suuf si dafay changer nit ñi rayon X yi rayon kile yi ultraviolet yi peau nit ki maanaam deru nit ki day réagir ci contre rayon yooyu bu ko defee pigment yi di gën a bari yaram di gën a pigmenté muy ñuul loolu ci xam-xam rek moo wuutalee couleur yi nit ñi ñii jaune ñii weex ñii ñuul ñii kii mi ngi aju ci béréb yi ñu nekk ci suuf si langue yi itam linguistique yi ñi nga xam ne dañuy jàngale les linguistes ñuy jàngale linguistique dañoo am wuute yu bari dañoo am ñoo xam ne dañu ne langue yi te ñooñu itam waaye dépassé nañu loolu ba dàq nañ ko dañ ne langue yi li ko indi mu ngi jóge ci onomatopée mooy li arab di wax ismu sawt waaye loolu dàq nañ ko dañoo li nga xam daal moom la ulama yi mu gën a retenir moo di ne langue ilham la ñëpp nit ñi dajaloo dañuy créer seen langue du ñoom seen bopp duñ dem ba xam nan la dikkee ak danañ xam nag étape yi mu jaar léegi langue bu mel ne français nga xam ne c'est surfait bu fekkente ne dem nga université boo defee option grammaire da ngay jàng fa mu sosoo siècle bu nekk règle bi nga xam ne moo régir baat yi changement bi muy changé ba ni mu doon ba fi ñuy xajali ko bu dikkee ci justice wala bu dikkee ci domaine bi wala dikk ci domaine bii ni muy dikk ba nga indi mel ne fabal tey moo sincère ñu ne la mu ngi jóge ci sin sara dafa amoon ay dañ koy tuddee fi ñuy jaay kii yu ndaw yi ay cantine yoo xam dañ cey jaay ay beurre ak yooyu xam ne ñoom li ñu bind ne noonu la mel rek qualité yi ñu joxe boo jëndee beurre bi boo xottee paquet bi noonu nga ciy fekk nga xam ne kon lu sincère la ci loolu lañ jëlee baatu sincère sin sara la woon da ngay topp ci bi boo demee foofu ci grammaire bi boo ko dee jàng ñetti baat wala ñeent rek lañ la jox devoir nga xam mën nga cee bind fukki page bi ñaar fukki page benn bu ci nekk sémantique bi dégg nga ak lettre bi fi mu ni mu évolué yëpp ba muy àgg loolu langue linguiste yi nag ñoom dañu naan la xamuñu langue jógewul ci ma toppee waaye nit ñu daje rek créer seen langue ñoom seen bopp sax duñ